altine ñaar fukki fan ci weeru avril 2026 jërë ngeen jëf yéen ñiy teewlu xibaar yi fii ci seen télévision DBT TV dal leen ak jàmm ci xibaar yi ñu koy dooree ak réewum Afrique du Sud. Dossier bi nga xam ne si nag moom mooy dossier Kémi Séba tuxal nañ ko ba ñu daal di àgg ci la 29 avril bi ñu daal di dëtmal ndax njiitu beneen yi nag ñoom dañuy daal di sàkku ñu andi ko foofee ngir ñu àttee ko fa. njiitu réew bu Burkina Faso di capitaine Ibrahim Traoré teeru na ci aéroport international bu Burkina ki nga xam ne si moom mooy njiitu réew bu Burundi di Evariste Ndayishimiye moom nag nekk itamit njiitu Union africaine mu dalal ko. ñu waxtaan nag ci ay mbir yu bari lu jëm nag ci wàllu confédération AES nee na itamit dina daal di visiter infrastructure yu Burkina yi waaye itamit lu jëm ci seen wàllum économie nee na dinañ daal di waxtaan itamit ci diggante Union africaine ak waa AES naka la ñuy daal di lëkkaloowee. wutali léewu Mali seen armée bi dañoo amaloon ay frappe le 18 avril bi ñu daal di weesu contre ñi nga xam ne si nag mooy terroriste ya nekkoon ca gox bu Luknam ca région bu Nioro. état major général armée Mali bi nag moo ko daal di xamle ñu songu leen ginnaaw bi nga xam ne si nag dañoo dajaloo woon ñu bari nag daal di nañ cay faatu ñu daal di jële ci ñoom nag ñaari bopp citerne yi def carburant benn pick-up minicar auto lacrosé ak 14 moto yoo xam ne si nag ñoom ñoo ko daal di yoroon foofu ak ay matériel légitime. bilan bi nag nee nañ bés bi am nañ ci ay mission yoo xam ne si nag def nañ ko nee nañ itamit amal nañ ay opération lu toll nag ci 82 kilomètres ci côté nord bu Kidal. John Kona nekkoon fi ay jamono gouverneur bu Californie nee na Donald Trump di njiitu réew bu amee leader la bu raté boo xam ne histoire du ko masa fàtte ci li mu jiite réewum États-Unis nee na nag moom Donald Trump mooy njiit bi nga xam ne si moo gën a yées ci njiit yi jot a jaar ca Amérique yëpp. nee na itamit amul lenn loo xam ne si nag baax na loo xam ne daal dina koy def foofee ci réewum Amérique te nee na américain yi li mu leen teg nag duñ ko mas a fàtte. nee na débat nga xam ne si nag moom la ñu waroon a débat ci image Donald Trump bilan bi àdduna bi yëpp xam na ko kon nag jarul ñuy daal di amal boobu lépp débat. ñu des ci njiitu réew bu Burkina Faso di capitaine Ibrahim Traoré nee nañ nag daal dina jot ab invitation ngir bokk ci bisub Russie Afrique. ambassadeur bu Russie bi nekk ca Ouagadougou nag moo ko daal di jox di Igor Martino ci benn daje bu mu doon daje ak chef diplomate burkinabé bi di Jean-Marie Traoré. nee nañ nag bi mooy ñetteel bi yoon ci sommet Afrique bi mu war a am nag le 28 ak le 29 octobre ca Moscou. bari na nag ay njiit yoo xam ne si dëggal nañ ñi dinañ ko daal di teewee 3e sommet bi nag dina daal di jaaxal ñu bari ndax ci fàttali nag Russie dafa wàññi woon ay diplomatam te Amérique moo ko amaloon. Poutine nag ginnaaw bi mu daal di ñëwee ba àgg ci 2008 nag ci la daal di jëlee dogal ne nag amul kenn koo xam ne si dina daal di yemale diplomate yu Russie yi. bi Union soviétique tasee nag ci lañ daal di jox Ukraine mu daal di am indépendance am waaye itamit daal di koy tënk ci wàllum diplomate. xibaar yi dañu koy daal di ndar képpe ak Robert Fico di premier ministre bu Slovaquie. nee na ñoom nag waa Union européen dañoo yaakaaroon ne mën nañoo def ba Russie di leen raamal waaye loolee nag mujjul am. bëggoon daal di nag néew doole Russie waaye jàppale ki nga xam ne si mooy réewum Ukraine waaye mbir yooyee nag mujj naa këpp ci seen kaw. Bulgarie nag moom ka fa gañe jamono yi ca wàllum élection ba nag ab pro-russe la. Bulgarie nag Union européen yi doon nañ fa daal di jële ay munitions ci fàttali nag Bulgarie googee nag fa la Ursula von der Leyen nag doon dem ba waxoon nañ ne Russie ñoo daal di yàq avion ba loolee nag Bulgarie weddi woon na ko. kon mbokk yi fi la ngeen daal di ndar képpe xibaar yi di leen jaajëfal jox leen daje bi suba ak jàmm.